بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بسادات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba ci xasiday Sëriñ Touba yi mbaaxoo ànd ak yéen di ko leeral ci kem kàttanam ci wolof dellusiwaat na andi geneen xasida gu bokk ci mbindum Sëriñ Touba radiyallahu anhu te xasida googu mooy xasida gi ñuy tuddee xuqal bukaau muy xasida goo xam ne sëriñ bi daf ciy marsiyal daf ciy fàttaliku nit ñu baax ñi nga xam ne dañoo wuy ji seen boroom subhaanahu wa taala di leen tagg di nettali seen jikko yu rafet yañ fi nekkee woon te xëy na su boobaa kon dees na leen mën a roy incha allahu rabbi xasida gi bokk na ci xasida yi nga xam ne xaw naa yàgg ndax histoire biñ ci nettali mooy sëriñ Xaadi ma jaxate kala mooy baayub sëriñ Mbay jaxate mi ngeen xam di taalibeb sëriñ Tuuba ak sëriñ Moor Saasum jaxate sëriñ Xaadi moom mi nga xam ne jàngal na sëriñ Tuuba lu bari ci ay téere nee ñu moo bindoon wenn bayit wi rek daa di bind xuqal bukaau ala saadatin amwaati tabukil araadi alayhim kasamawaati nee ñu ma ngi ko yónni woon ku ñuy wax sëriñ Abdullahi Jaane bayit boobu rek la yónnee sëriñ bi defal ko xasida gi ba mu jeex nettali boobu nettali bu wér la nee ñu nag sëriñ bi xasida gi Tuuba la ko taalifee kon xëy na diggante bi mu ko yónnee ak bi mu ko defee mën naa am mujjal temps waaye daal nee ñu xasida gi moom sëriñ bi Tuuba la ko defee kon boo doon xool at yi xam naa du sori 1888 89 90 jamono yooya 1800. sëriñ Xaadi ma jaxate kale moom yi ginnaaw bi sëriñ bi dem géej ba dikk daf ko laajte neeñu ñu ne ko dafa wàcc sëriñ bi seede ci moom ay seede yu rafet kon xasida gi fii la tàmbalee ñu ñaan suñu borom nag mu nangu ko te dugal ko ci liggéeyub sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mi ngi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima mu ne bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee sama xasida gi arrahmaani yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko neex ci àllaaxira wa salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin moo di muhammad wa alihi ak ci ay ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam ya wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman ak dollee wóolu sëriñ bi dafa tàmbalee fi mu baaxoo tàmbalee rek ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu santoon ñuy tàmbalee suñuy mbir bismillah lu am doole la loo xam ne bu ci nit ki tàmbalee dàq na lépp loo xam ne lu mën a lore la turu yàlla mi nga xam ne adduna ji mooy yërëm ñëpp moo xam ku koy topp wala ku koy moy waaye ëllëg yomal xiyaam ñamey jagleel yërmandeem mooy ña nga xam ne gëmoon nañ ko te doon jéem a góorgóorlu ci ay ndigalam di góorgóorlu di bàyyi ay tereem mu julli ci yonent bi ni ko alquran santaane ca suratul ahzab ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ne man yàlla seen boroom maak samay malaaka ñi ngi jullee ka sëlmal ci yonent bi kon yéen jullit ñi roy leen ñu ci loolu day leen julli tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy di ko ñaanal rek mu ne innamal a'malu naka jëfi day bin niyaati aji nekk la ci yéene yi aji takku la ci yéene yi
wa niyati te sama yéene man sëñ Tuubaa tey at tabarruku moo di barkeelu bi saadaati ci sang yu baax ya loolu xadis la boo xam ne defe naa boo demee ci saxiixul Buxaari yu ca buntu ba rek moom la ubbee muy Seydina Omar ibnul Xataab moo ko nettali mu ne jëf ci yéene rek lay takkoo ci lay tuutee ci lay rëyee man ngaa jëf-jëf ju bari lool rëy lool fekk doo ci am dara ci tuyaaba ndax yéene ja moo bariwut wala doo ci am dara man ngaa jëf-jëf ju tuuti lool nga am ci tuyaaba joo xam ne kenn xamul nu mu toll ndax yéene ja moo dëgër kon yéene rek mooy li am solo moo dëgër incha allah mu ne man nag sama yéene tey mooy fas yéene bàkk nit ñu sell ña nit ñu baax ña nga xam ne dem nañ wuy ji seen borom te nekkee woon fi lu baax yoroon ay jikko yu tedd tey mooy sama yéene man mu ne xuqa yayalees na albukaa u jooya ala saadatin ci ay sang amwaati yu di way faatu tabki dana jooy al araadi suufi juróom-ñaar alayhim ci ñoom ka samawaati ni ki asamaani juróom-ñaar mu ne waaye ndax jaadu na ndax yey na ñu jooyal nit ñu baax ñi ndax yey na wala boog nga fiire ko yeyalees na jaadu na lool ñu fàttaliku nit ñu baax ñi di leen jooy déet di leen jooy ci ronkoñ wala ci yuuxu déedéet waaye di leen fàttaliku rek di fàttaliku seen yu baax ngir mën leen roy mu ne jaadu na ñu jooy sangu yu tedd yooye nga xam ne dañoo faatu wuy ji seen borom ndax kat asamaan yi ak suuf yi ñu ngi leen di jooy kon jaadu na ñu jooy leen mu ne ab kii dinaa jooy man alayhim ci ñoom wa arjoota danaa yaakaare fil bukaa i ca jooye xadan ëllëg yowmal xiyaam ridwaana man ngërëmul yàlla mi nga xam ne xaaboo faddu nañ ñoom nit ñu baax ñi fii ci moom bil xalaawaati ca neexit ya nee na man day sëñ Tuubaa maa ngi jooy nit ñu baax ñooñee dem te it sama jooy day maa ngi yaakaar ne ëllëg yàlla dina ma ciy jox ngërëm yàlla dina ma ciy jox ngërëm incha allah ndax ñii may jooy dañoo jeexoon takk ci yàlla te dañ ci amoon bànneex maanaam jaamu yàlla dafa am ay xalaawa daa am neexite jaamu yàlla koo xam ne buy jàng alxuraan day yëg ay neexit buy julli day yëg ay neexit yàlla dafa xas naafiq yi ne wa ida qaamu ila solaati qaamu kusaala naafiq yi bu ñuy jaamu yàlla dañuy tàyyal waaye nit ñu baax ñi bu ñuy jaamu yàlla dañuy sawar yaa lëh fa nafsi woonaa njàq rek sama bakkan ala faqdil akaabiri ci ñàkk nit ñu mageña man ña nga xam ne xaabu fàddu nañ li rabbihim xoola ba xaabu fàddu nañ li rabbin jëm ci buur daahum boo xam ne woo na leen lil uluwaati jëmaleen ci ay daraja yu kawe wala ci ay àjjana yu kawe mun ndeysaan maa am lu ma mett ci nit ñu baax ñi doon dundal adduna doon dundal sunna su yonent bi xëy rek dem waaye rek dem nañ wuy ji yàlla mi nga xam ne moom moo leen woo yàlla moo namm seenu faatu ndax da leen bëgg a fay ay àjjana yu kawe bëgg leen yéegal ci ay daraja yu kawe tabki dana jooy allayaali yi guddi yi alayhim ci ñoom nit ñu baax ñooñu wa shuhur ak weer yi maan mboole seen mislal ashi yi kem ngoon yi wala guddi yi bi wajdin ànd akook njàqare wala xuduwaati ak suba yi ak xëy yi mu ne ñoom de guddeeg bëccëg ñu ngi leen di jooy waaye weer yi sax da leen di jooy guddi ak bëccëg mooy allayaali mooy guddi al ashi mislal ashi mooy firi incha allahu rabbi jamono ji nga xam ne mooy jamono yi gee incha allah waaye weer yi tamit dañ leen di jooy waaye suba yi dañ leen di jooy kaanoo nekkoon nañu ñoom nit ñu baax ñii dafa mel ne dañ koo laaj nag ne ko waa nit ñu baax ñii yéen melokaan lañ yoroon ba tax nga di leen jooy ba tax asamaan di leen jooy ba tax guddeeg bëccëg di leen jooy ba tax suba yi di leen jooy weer yi di leen jooy suufi juróom-ñaar asamaan juróom-ñaar lu waral loolu mu ne kaanoo nekkoon nañu ibaadan di ay jaam bi taatin ci ay topp li rabbihim ñeel seen borom wa kaanata nekk jalla màgg na lahum ñeel leen rabban di buur bi minnaatin ci ay xéewal mu ne ñoom de dañoo jëloon yàlla def ko muy seen borom te dëggal yàlla nangoo nekk seen borom fay leen ay xéewal inna allasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu dégg nga la ca alquran teg tatanazzalu alayhim almalaikatu allah taqaafu wala taxsanu képp ko nangu ne man yàlla mooy sa borom yàlla nangoo nekk sa borom ndaxam ku ko nanguwutit yàlla mooy sa borom waaye nangu gi nga ko nangu day tax yàlla cëral la ci yeneen cër waaye ka ko gàntu gam ko gàntu du tee yàlla di boromam de waaye day tax am mbugal wàcc ci kawam yàlla ci yàlla musal mu ne ñoom dañoo nekkoon ay jaami yàlla waaye nekk ci ay topp yàlla tamit nangoo nekk seen borom ngir defal leen ay xéewal nangoo féeteeg ñoom
kaanoo nekkoon nañu ñoom nit ñi may jooy yaudduuna daan lim tarkal wirdi bàyyi wird ma shibain ànd ak reg min al xalaali ci lu dagan min asbaabil musibaati daanuñ ko lim mu bokk ci sababi ay musiba nee na ñoom nit ñu baax ñi bàyyi wird maanaam wut du amoo dara loo xam da nga koo sas sa bopp ne bis nangam dinaa jàng nangami salaatu ala nabi heure nangam dinaa jàng alxuraan nangam heure nangam dina wirdu nangam nee na loolu nga bàyyi ko ñoom dañoo jàppoon ne loola lu garaaw la lu mën a sabab ay musiba la lu mën a sabab ay musiba la nee na naka noonu nga liggéey sa alal ba mu lew jëlee ko fu lew jënd ci lu lew di ko lekk waaye nga lekk ca ba suur nee na ñaar yooyu day dañ daa xam ne ñaar yooyu lu dal nit rek ñoo ko teg ci ay musiba lu dal nit xam nga yooyu dafa mel ne dafa oyof daa mel ne dara nekku ci ñoom nag loolu da yëpp dañ ko daa garaawal wax dëgg yàlla dañ daa garaawal loolu dañoo jàpp ne nit ki fu mu toll war naa wut ay dog yu muy def dañoo jàpp ne nit ki doonte liggéey nga alal ju dagan doo ja sañ a lekk ba suur da ngay lekk rek loo mën a jaamoo yàlla la sëñ Tuubaa noonu xasbaka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li koy tutia rabba dina lekk gi doy na la ci rek nga lekk loo xam da nga mën a dëgëru ngir mën a topp yàlla waaw kon ki nga xam ne nag moom tabarkàlla buy liggéey day wut alal ju xaraam nag wala boog am na alal ba noppi dem jënd ci lu xaraam kooku luy mbiram kooku ñoom xam naa ku leen ko waxoon dañuy xam dañ naan loolu est-ce que am na ndax ñoom ki liggéey alal ju dagan lekk ci lu dagan nee ñu loolu ñoom daa lañ wax ne bu ci lekkee ba suur musiba gënu koo rëy kon ñoom gis nga feñ nekkoon mu ne kaanoo nekkoon nañu isal laylu ndéem guddi ga day arxaa yoor na sutura sa saa xalakin di boromuk lëndëm xaamoo ñu jóg siraan ci lu gaaw li ixyaa it dujun naati ngir dundal lëndëm ya ngir dundal guddi ya ne ñoom ñii bokkoon na ci seen jikko bu ñëpp lalee seen lal fa seenee tëdd xaran ñoom ñu daal di lal seeni der fa seenee dundal guddi yi incha allah ba keroog fajar jot ñoom loolu nekkoon na seeni jikko yàlla noonu yàlla boole defal tawfiq te wàccee ci ñun barkeb nit ñu baax ñi baa'u fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi llayli baa'u bil munaajaati sëriñ bi di lim jikkoy nit ñu baax ñi li tax mu di leen jooy nee na baa'u ñoom jaayoon nanu fudulan ay caaxaan bi dikrillahi jëndee ko tudd yàlla xaaliqihim yàlla mi aji bind seen fa nawma nelaw ya fi layli ci guddi ya tamit wala fi layli ci guddi ga baa'u jaayoon nañ ko bil munaajaati jëndee ko ay déyaale yàlla nee na ñoom ñi dox di caaxaan wala di perte seen temps dawuñ ko def mukk fépp foo xam ne nar nañ faa def lu leen amaloon njariñ dañuy andi tudd yàlla waaye guddi gi nelaw yi nga xam ne dafa neex ci bakkan loolu dañ koo jaayoon jëndee ko déeyaale yàlla toog di wérd toog di jaamu yàlla ba fajar jot tajifu dana béccingal al madaaji'a tëdduwaaye fi layla ci guddi junubuhum seeni wàll dana sori naasiina ñu di way fàtte salma wa layla ak layla bil bushaaraati ci mbég ya nee na ñoom seen wet yi seen digg ginnaaw gi dañ koy soreele lal ya maanaam daal duñ nelaw guddi di tëdd ci ay lal ñooñu alxuraan da leen a tàgg tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa ñi nga xam ne bu guddee nga defar sa lal di waaj a tëdd ñoom seen wet xalaatul mukk jege lal ba moo tax mu ne seeni wàll seen digg ginnaaw day sori lal ya ci guddi gi tayit nag bu guddi jotee ñoom dañuy fàtte salma ak layla maanaam seeni soxna ye guddi jot ñu bare di dem di incha allah di jotee jeeg seeni soxna di bànneexu seeni soxna ñoom xalaatuñ ko ñoom loolu dañ koy fàtte sax arab yi dañuy faral di jël baatub salma ak layla am na yeneen baat niki suuda niki hind ak niki lubna di ko tekkee rek ay jigéen ñu rafet ñoo xam ne kenn mënu leen a muñ nit ñu baax ñi nag ñoom lu jigéen rafet mën nañ koo muñ moo tax mu ne bu gudd jotee duñ tëdd ca lal ya dañuy dem di jaamu ji yàlla dañuy fàtte sax ne ñoom am nañ ay soxna dañ koy fàtte tabarakallah fa xaysu ma barazat saa yoo xam ne génn na layla mooy ndaw sa rafet bi bahajatiha ànd ak taaram ba tawallaw ñu dëddu ñoom gaa yu baax yi anha walis moom layla ilal mawla jëm ci seen kilifa bi taati ànd ak topp yàlla yi ñoom dañuy woon ginnaaw layla jublu mawla ñun nag dañuy woon ginnaaw mawla jublu layla kon ñoom jigéen ñu taaru ba rafet ñoom dañ koy dëddu woon ko ginnaaw dem jàkkaarloog seen borom wuteeg nun ñi nga xam ne ñi mel ne man ñoom wax dëgg yàlla dañuy wëlbatiku jublu layla bàyyi mawla yàlla noonu yàlla dimbali
yenn saw na danañu fàtte ñoom nit ñu baax ñi layla wa suuda ak suuda jigéen ñu rafet ñooñu fii xiyaamihim ci seen taxawaaya mustaanisiina ñu di way wéttalikoo bi azkaarin ci ay tudd yàlla wa ayat ak ay aaya alquran xadiisum seen waxtaane boo ko fekke woon zikru muxnin mooy tudd yàlla mi aji jariñ yàlla mi aji doy luloo yàlla mi nga xam ne doy lam am doy na sëkk te képp kum doy luloo nga am loola doy naafiin yàlla mi aji jariñ samadin yàlla mi kañu jëmale aajo ya waaye laa zikru hindin déet tudd hind wa lubna ak lubna fil maqaalaat ci seeni waxtaan ci seeni wax nee na ñoom dañuy fàtte seeni soxna dañuy fàtte jongoma yu rafet yi incha allah ci jamono jañuy taxaw di jaamu yàlla ñoom bu ñu amee ku ñu wéttalikoo daal ay aaye alxuraan ak ay sikkar lay doon waaye duñu wéttalikoo jigéen foo fekk seen waxtaan nag tudd yàlla rek ca la ñuy nekk waaye nekk di tudd mbiri adduna nag naan ndaw si rafet nag kee jongoma nag lu jëm ci wàllu adduna nee na loolu moom dañ koo dëddoon doo ko dégg mukk ci seeni wax xaw mun aw nit lañu ñoo xam ne qaharoo notoon nañu aadaahum seeni noon bi aslihatin ci ay ngànnaay xataa alaw bañu kawe bil mazaya ci ay may wala karamati ak ay karama nee na ay nit lañ yoo xam dañoo wut seeni ngànnaay di xeex ak seeni noon ba gañe seeni noon nag daal di làq ay karama làq ay may yoo xam ne may yu rëy la ngànnaay yii nag bokkut ak ngànnaay li nga yaakaar mooy yor say paaka ak say jees déedéet dana lim léegi ngànnaay yi incha allahu rabbi noon yi muy waxit bu defee ne ay noon yu mu jàkkaar lool di xeex ak ñoom la waaye noon yi mooy incha allahu rabbi saytaane bànneex ak bakkan ak adduna ñoo di noon yi ngànnaay yi muy wax nag mooy ngànnaay yi nga xam ne incha allah ay tuub ak lépp lu ko jëm tuub ak muñ ak sant ak yu mel noonu rek la waaye du ngànnaay yi nga xam nee na nag ba ñu gërëmee ba gañe seen nooni bakkan ci lañ amee maye yàlla kon muy tekki bala nga am maye yàlla yi daal ak ay karaama faaw da nga gañe say noon arkaanu bayti jamiil xawmi ponki néegub mboolem nit ñu baax ña arbaatun ñeent la yu assaso def na fondement ye bihaa ci ñoom ñeent yooyu bunyaanul wilaayaati tabaxub wilaaya nee na wilaaya bu fekkoon ne ak kër la wala ab néeg la ñetti ponk maanaam ñetti keno ñoo koy téye maanaam képp ku bëgg am wilaaya daal ñetti keno incha allah faaw nga matale ko ñeent bokk la wax arbaatun ñeent la maanaam daal bu fekkoon ne wilaaya wala yoonu gaay ñu baax ñi bu fekkoon ne ab néeg la ñu ne ñeenti poto ñoo koy téye poto yu dëgër mooy yi muy waaja lim sumtun moo di noppi ci lu amul njariñ wa juucun ak xiif tawilun bu aji gudd baxadahoo nekk na ca ginnaawam shahrun fog mooy ñàkk nelaw wa uslatun ak beru xan suyuqin walis ay sëriñ bil ishaaraati ca junju ya nee na poto bu njëkk bi mooy noppi ci lépp lu amul njariñ yonent bi nee na nit ñi dara yóbbu leen sa waral lu dul li ñuy wax ci seen làmmiñ rek nee noon képp koo xam ne man nga ma téel sa làmmiñ ba du wax lu aay téel ma sa awara ba doo ci mooy yàlla nee na ma garanti la àjjana nee na ak xiif bu gudd daa tudd gudd rek waaye xiif boo xam ne daal dana yem ba nga xam ne nit ki du ci mën a loro incha allah am na feneen fu mu ko waxee ba mu ko tuddee ne xiif bu yem rek boo demee ci masalikul jinaan ba muy tudd foofu moom dafa wax ne imaamul Ghazali moo doon lim ponki tasawuf arkaanuha naarifu minha sab'a waaw moom juróom-ñaar la fa lim ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali la wax bi dooni may ne fardu ayni la ko jàppe fardu ayni la ko limee foofa lim ko ba mat juróom-ñaar fii nag da ko fee tënk rek nee na ko noppi ci lu amul njariñ ak xiif boo xam ne dana lottal say cër ba say cër tàmmu jaamu yàlla ndax ku suur rek baj-baje nee na gannaaw ba mooy di wéetal yàlla ci guddi bañ a nelaw la ca tegu nag mooy di beru waaye beru gi nag na ànd ak sëriñ boo xam ne daf lay gindi nga bañ a jekk-jekk di beru rek te amoo sëriñ amoo xam-xam xaw mun aw nit lañu ñoo xam ne ñoom gaa yi tariqatuhum seenu yoon tak fii dana fegal al murida taalibi ba asan lor minal maridi bu bàyyi koo ca seytaane aji féttirlu ja wa anwaahal gururaati seenu yoon it dana fegal taalibi bi ay xeeti ay waru tariqoom seenu yoon daal qasdu wajhillaahi mooy jublu jëmmi yàlla ja doona hawan walis ñuy jublu bànneex maal usuli ànd ak cosaane allati ya nga xam ne tan fii dana dàq dégg nga aruunaati dégg nga xeeti ndof ya aruunaati mooy gàtt xel ga rek mooy nekk ci loo xam ne du la jural lu baax nee na ay aw nit lañ ñoo xam ne seenu yoon de képp ku ca jaar taalibe bu ca jaar kooku nam ma jëm ca yàlla dana la musal ci seytaane ak mboolem xeeti waru yi xëccal la ay njariñ
ndax ñoom seenu yoon mooy jublu jëm yàlla ja rek duñ jublu dara loo xam ne ay caaxaan la daa di ànd ak nag mboolem sart yi nga xam ne tasawuf moom la laaj te sart yooyee képp ku sukkandiku ca yooyee rek xeeti bon yi xeeti ayibi bakkan yi ruunaat mooy rek nekk ci loo xam ne ay duma la lay jural loola doo ko def ndax loolu ak ndof la nit ki nga xam ne day nekk ci loo xam ne mën na koo jural ay duma kooka ñoom dañuy jàpp ne dafa nitee diku kooka yewwut incha allah yal na nu yàlla defal tawfiq su ko defee nag al usul yi mu wax nga xam ne day dàqal nit ki xeeti ndof yooyu mooy nekk ci lu ko amul njariñ dana ko lim bam jeex dafa waxoon ne tariquhum qasdu wajhillahi duna hawan maa al usuli allati tanfi ruunaati al usul mooy ñi nga xam ne ñooy waa ahlu tasawuf dafa am loo xam ne mooy usul ci ñoom maanaam daal ba tey mën ko tudde ay fondement rek neen da ngay jublu yàlla bañ a jublu ay caaxaan ànd ak nag li ñuy tudde ay usul ci ñoom usul yooyu nag moom la ñuy tàmbali tey moo tax ma ne min tawbatin ci ak tuub xuddimat goo xam ne jiitalees na ko xawfin ak ragal rajan ak ku yaakaar maaxoo goo xam ne ànd naag moom iktaaru xusnin bari ak tiit bari njàqare dawaaman ci ak sax bil qanaati ànd ak doylu ya wa zuhdu ak dëddu fii kulli faanin ci bépp aji jeex lépp loo xam day jeex te addunaa ci jiitu baadahoo nekk na ca ginnaaw ba waraun sàmm say cër ma tawakkuli ànd ak wakiilu ci yàlla sabrun muñ kulla saati wépp waxtu jihaadu nafsin jihaad ak bakkan wa shukurun ak sant ridan ak ngërëm bil qadaa'i ca dogalub yàlla tarkul tifaatin bàyyi ab geesu ila xaalil bariyaati jëm ci mbiri mbindeef yi ngir jublu mbiri yàlla nee na ñoom nit ñu baax ñi bu fekkoon ne dañuy tabaxub tabax day poto ya nga xam ne wala fondement ba nga xam ne moom lañ ko fondement yee mooy yi muy bëgg a lim bu njëkk ba mooy tuub la ñuy jiital tuub moom mooy jiitu ci lépp nit ki boo bëggee dem ca yàlla faaw da nga tuub mooy la nga daa def ci loo xam ne du noona nga fexe ko raxas ba mu set nee na tuub moo cee jiitu la ca tegu mooy nga boole ragal akook yaakaar di ragal yàlla lool ndax boo xamee kàttan lu suñ borom dana mat a ragal waaye nga di ko yaakaar dañuy bañ ngay naagu laa taqnatu min rahmatillah kon boole ragal akook yaakaar léeg-léeg nga tiit lool ba defee ne bu kenn dee ñàkk mucc rek boo muytul yow lay doon waaye léeg-léeg nga xalaat yërmande suñ borom ji ak njëggalam gi nga ne bu kenn dee mucc sax man lay doon diggante boobu ngay nekk rek su ko defee loolu dana la dimbali ba doo bew waaye doo naagu boo demee ba nga xam ne nag yaa ngi toll ci di faatu na nga jiital yaakaar ja waaye bul ñaaw njott sa borom nee naka noonu bokk na ca fondement ba nee na nga bari lool looy tiit ndax koo xam ne muccagoo da ngay tiit incha allah waaye bul defee ne rek yow yëf yi jeex na yow daal moom sa yëf baax na xawma kuy ñàkk mucc waaye yow bokku ci loolu day tax nga bew incha allah day tax doo sàmmonteeg ndigali ak doo sàmmonteeg bàyyi tere yi tayit di doyloo li la saa borom jox suñ borom subhanahu wa taala bokk na ca yooya nee na nga dëddu adduna lépp loo xam ne luy jeex la nga dëddu ko maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq li nekk fii yéen muy adduna ak lu ko nuru day jeex waaye yàlla moo dul jeexal su ko dee nga won ginnaaw loola nag jublu yàlla nee na bokk na ca fondement yee nga sàmm say cër ba doo ci def ak mooy yàlla waaye wéeru ci sa borom subhanahu wa taala ginnaaw boo defee sabab yi nag nga gëm ne yàlla mooy sottal nga wéeru ci moom waaye nga muñ jamono ju mën a doon naka noonu di jihaad ak sa bakkan mooy seytaane bànneex ak bakkan ak adduna yëpp ngay dem jihaad ak ñoom bokk na ci fondement yi di sant ak di gërëm lépp lu yàlla atte rek mu neex la waxuma la sax nga ànd ca waaye nga gërëm ko mu neex sab xol bokk na ca fondement ya mooy nga bàyyi mbindeef yi jëm ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala seen fondement bi ka dis mu ne tariquhum seen yoon wa ñoom gaa yu baax yi asaratun fukk la jaa at dikk na lawazimuha ay war-waram laa budda mënta ñàkk minha ci ñoom li arbaabil iradaat ñeel boroomu irada ñeel boroomu nam ma jëm ca yàlla ñi nga xam ne dañoo am pas-pasu bëgg a dem ci yàlla nee na ñoom ñii nag seen yoon wi seen tukki bi mooy yoon wi ñuy dox jëm ca suñu borom am na fukki mbir yoo xam ne faaw da nga ko bàyyi xel faaw
fukki mbir yooyee da nga ko bàyyi xel te mooy fukki mbir yoo xam ne kuy tukki ci adduna ji da nga ko soxla waaye kuy tukki ci yoonu yàlla da nga ko soxla waaye nag duñ bokk. ba ci njëkk mooy fa maqsadun ab objectif mooy ab jublu kuy tukki da ngay am ab jublu maanaam ak jublu waxoota moom maa mooy la nga xam ne yuf di dana ñoddee ilaa safarin jëm ci tukki mooy li la tax a jóg incha allah. numéro 1 ba nga xam ne kuy tukki mënoo ko ñàkk mooy da nga am objectif daa am lu la tax a jóg daa am lu la tax a jóg te moo di nga ne damaa bëgg a jóge Sénégal lu la tax a jóg nga ne dem Màkka ngir omra wala dem Màkka ngir aj ñoom ñii nag seen objectif mooy yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak ngërëmam. minha bokk na ci yooyu dalilun ab guide mooy ab tegtal ka cheikhin ni ki ab sëriñ si futuhaadin kuy boroomu fattuxu koo xam dafa am ay fattuxu ay ubbi suñ borom da ko ubbee ba mu xam mbir yi. koo xam ne day tukki mënoo ñàkk ab guide mooy ku lay won yoon wi ndekam fi ngay jëm mosoo faa dem faaw koo xam ne ku la won garage ba ku la won oto bii moo jëm nangam ku la won avion bii moo jëm barab nangam loolu mënta ñàkk. su ko defee loolu nag nga xam ne ñoo lay indiqué nee na bu dee ñoom ñi nitu tasoo bi kooku ab sëriñ lay doon boo xam ne yàlla da koy ubbil yoon yi ba mu miin yoon wa mu mën laa teg ci yoon ne la fii ngay jaar nii ngay def. wazaadu akub yóbbal waxu moom nag at tuqaa moo di ragal yàlla. minha bokk na ca yooya silaahuhum seen ngànnaay waxoota moom ngànnaay la nag al wudu mooy njàpp allati njàpp mi nga xam ne yéen fii dana dàq an najaasaati xeeti sobe yëpp. bokk na ci yooyu mooy kuy tukki faaw nga amub yóbbal mooy faaw nga am argent de poche boo xam ne bu dee ba jaaxle mën cee jëfandiku ñoom ñi seen tukki wi ci yëm ci yoonu yàlla nag seen ngànnaay seen yóbbal mooy ragal yàlla ni alxuraan waxeen wa tazawwadu na ngeen yóbbalu de waaye fa inna ghayra saadi taqwa yóbbalu de mooy ak ragal yàlla ba ñuy aji màkka jàngoon nan ko. bokk na ci mooy faawu kuy tukki nga am ngànnaay loo xam ne comme da ngay jaar ci àll yi rabi àll yi mën nañ laa kii wala def katu lu ñaawee nee na su boobaa nag ñoom ñii seen tukki bi ñu jëm ci yàlla seen ngànnaay mooy njàpp waxtu wu jot duñ tàqalikook njàpp mukk ndax njàpp kaaraange la. minha bokk na ci yooyu asiraaju lamp bi sikrillaahi te moo di tudd yàlla jalla màgg da ala kawe na. minha bokk na ci yooyu almataya waruwaaye bi himmaatin te moo di ay yitte aliyaati yu di way kawe. nee na kuy tukki faaw nga am ab lamp de boo xam ne bu guddee nga mën caa nit ñoom seenu lamp ba ñuy tukki jëm ci yàlla mooy di turu yàlla waaye kuy tukki faaw nga am loo war benn fas wala nga war oto wala avion nee na ñoom seen war waaye yee ñi war bi ngir jëm ci yàlla mooy am yitte yu kawe. minha bokk na cooy al ukkaasu dokk ba mooy yat wi ñuy sukkandiku loolu tukkikat yu njëkkee dañ koo fonkoon lool. bi aji seen moo di ak nangu seenug lottu ngir wéeru ci yàlla ñoom la ñuy sukkandiku li nga yor nga xam ne booy tukki di ci sukkandiku boo doxee ba sonn mu lay dimbali yat woo nga yore nee na ñoom nag mooy dañuy nangu ne dañoo lott amuñu kàttan waaye di dimbali ko kàttanu yàlla kon ci kàttanu yàlla la ñuy sukkandiku. wala xisaamu takkaay la daa ahli tariqa di fa ñooñ yoonu yàlla wa xasmun moo di ak dogu wala moo di ak takku bil xaqiqaati ci mbir yu dëggu yi. kuy tukki léeg-léeg dañ daa takku ba dëgër nee na takkaay looli nag moo di pas-pas ak takkaay bu dëgër yi ñuy am ci mbir yi nga xam ne mooy mbir yu dëggu yi maanaam pësteef bi ñuy am ba lépp lu mat a def ñu def ko loolu mooy laxasaay yi ñuy laxasoo bu njëkk boo daa tukki da ngay laxasu ba jekk defar sa bopp ba nga xam ne sa yére du la sonal dara du la sonal. ñoom nag loola dañuy takkaayoo yi nga xam ne ay mbir yu maanaam yi nga xam ne ay mbir yu sell la mbir yu dëggu la ci ak wér moom lañ daa takkaayoo. wa min lawaasimaha bokk na ci ay war-waram minhaajuha ngiram ma mooy yoonam ba abadan faawo wahiya ta moom nag ashariatu mooy sharia fii baden ci ak tàmbali wa gaayaati ak i yamukaay ak i daytal. nee na bokk na ci li mënta ñàkk ci tukki boobu mooy kuy tukki faaw nga am yoon woo jaar ndax yoona moo la yóbbu ca dëkk ba ñoom nag seenu yoon bu ñuy jëm ca yàlla mooy sharia mooy li yonent bi rëdd. nee na loolu bu ñuy doog a tàmbali ci sariya la ñuy jaar bu ñu demee ba àgg ci sariya la ñuy jaar kon fii sëriñ bi wane na ne nitu yàlla di woote ne nitu tasawuf laa taxut ñu gis la ngay def ay mooy yàlla ñu ne waaw baatin la wala nangam kon dañuy bay gis ñu bari ñoo xam ne ñaawaa moom dafa dem ba àgg ci yàlla foo xam ne toppatul sariya sëñ bi nee na ñoom de seenoo yoon sariya la waaye bu ñuy doog a tàmbali ak bu ñu demee ba àggit lépp ci sariya la ñuy teg duñ gàddi sariya mukk du tax mukk ñu def ak mooy yàlla ngir ne ñoom dañoo àgg ci yàlla moo tax du tax ñu bàyyi yoon wa ngir na dañoo dem ba weesu ko mukk bu ñuy doog a tàmbali ak bu ñu àggee yëpp ci sariya la ñuy tegu mooy yoon wa ku ko jàdd rek jàdd nga yoon wa. wa rufqatun ak ay àndandoo wahiya ta moom àndandoo yo ixwaanun ñoo di ay mbokk
lahum yoo xam ne ñeel na leen himmamun yitte ju kawe maal wafaay ànd ak matale ga bi sidixin ci ak dëggu fil uxuwaati ca mbokkoo ga kuy tukki mënoo ñàkk ay compagnon ñooy àndal ci tukki bi incha allah nee na ñoom ñii nag ñii nga xam ne ñoom la ñu àndal mooy ñu mel ne ñoom am yitte ju ñu am bëgg-bëgg bi ñu am kon nit ki booy ànd da ngay ànd ak koo bokkal bëgg-bëgg waaye mënoo bëgg lee kee bëgg lee nga def ko àndandoo su boobaa rek du baax faaw am ko ci ñor di morom ja kon ñoom dañuy xool ñi am pësteef am yéene yàlla rek ñor leen amuk dogu ñooñu la ñuy àndal su ko defee ñoom dañuy wéttalu konte koo ci xool rek sawaraat ci jaamu yàlla neen ay mbokk yoo xam ne am nañ yitte yu kawe ba noppi nag amuk dëggu am matale ak kóllëre lépp loo xam ne day rafetal ak mbokkoo ñoom ñu di ko def ba mat sëkk incha allahu rabbi yàlla noonu yàlla defal tawfiix kon loolu mooy fukki yi nga xam ne kuy tukki mënoo koo ñàkk waaye ku jëm ci yoonu yàllaat mënoo koo ñàkk wal kullu min jumlati saadaati du ratabin yakfil murida maridan da gawayaati mu ne wal kullu képp min jumlati saadaati ci mboolem sang yu tedd yi du ratabin boroom daraja la yakfi dana fegal al murida taalibe ba maridan seytaane da gawayaati kay boroomi mbewte mu ne sëriñ su baax si ku ci nekk yàlla da ko defal daraja ju rëy joo xam ne képp ko ànd ak moom ngir war a jëm ca yàlla saa borom dana la teg ci yoon woo xam ne da nga mën a mucc ci seytaane mi nga xam ne dafa fettirlu seytaane mi nga xam ne dafa réere yàlla ba tax incha allah mu weddi ko won ko ginnaaw tëkku ko kullun képp minal xaw mi ci nit ñu baax ñi cheikhun ab sëriñ la aalimun borom xam-xam la wariun aji sàmm la ay cëram ba du ci mooy yàlla minhum am na ci ñoom nag murabbin aji yare aji tërbiya bi azkaarin ci ay sikar wa xaalaati ak ay mbir nee na kilifa yu baax yi ku ci nekk ab sëriñ dëgg la ab sëriñ dëgg la ab sëriñ mooy koo xam ne làmboona mbooleem jikkoy sëriñ si te mooy ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci gàttal nee na mooy koo xam ne fa yonent ba tegoon tànkam fa la ko teg donte ab tànkam mënta joti tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon du sëriñub foo du sëriñub automatique sëriñ boo xam ne rek danga naan ab sëriñ la ndax saa baay ab sëriñ la woon kese déedéet faawu rek bu sa baay nekkee sëriñ da ngay xool jikko yam yoroon ak tërbiye gam amoon nga jaar ca yoon waaye doog koy doon incha allahu rabbi ni nga xamee ne métier yi xew menuisier sa doom du judd rek nekk menuisier lu dul ne da koo jàng incha allahu rabbi kon nit du judd rek nekk ab sëriñ noonu déedéet waaye nag bu fekkee li baayam doonoon jaar na foofa mën na ko doon incha allah ku sàmm ay cëram la nee na am na ci sëriñ si nag ñoo xam ne bu ñuy tërbiyee nit dañ koy tërbiya ay jox ko lu muy jàng wala lu muy sikkar wala boog ñu di ko tërbiyee ci mi geneen fànn di ko def loo leneen di ko bàyyi ko ci toolee muy bay wala nangam te fekk nag ñoom mat nañ sëriñ su boobaa jariñu dana am waaye bu sëriñ ba matul sëriñ nag di la bàyyiloo da ngay sonn rek waaye doo ci jëlee dara coono bu àdduna rek nga cey jëlee ak ñu lay jëfandikoo kon la Sëriñ Tuubaa waxoon ca Masaalikul Jinaan ne képp kuy wuta di sëriñ na ko seet ndax naxaate bi daa bari isbaana jahran annama shuyuuq hada zamane julluhum fuquuq loolu ba mu koy wax yàgg na lool dafa mel ne léegi moo doxoon mu koy wax nee na dee leen seet sëriñ si ngeen di jébbalu sëriñ si ngeen di jaayanteel ndax jamono jiikat li ëpp rek mooy ñuy naxaate ñoo ci gën a bari sëriñ soo xam ne dañ lay jëfandikoo rek Sëriñ Tuubaa nag mooy sëriñu sëriñ si boo waxee loolu xam na li mu wax minhum am na ci ñoom muraqin aji yéege bi xaalin ci mbir waxdaha moom dong abadan faaw minhum am na ci ñoom kilifa yi murabbin aji tarbiya muraqin kuy aji tarxiya bil ishaaraati ci ay siiñ ci ay junju nee na sëriñ si dañoo wuute nu ñuy defere seeni taalibe gis nga dim ko waxoon nee na am na koo xam ne da lay jox looy jàng am na koo xam ne da lay liggéeyloo am na koo xam ne nag moom day boole tabarkàlla maanaam day yem ci di lay yéege rek di tarxiya rek mooy di la yéege ngay jëm ci sa borom subhanahu wa taala am na koo xam ne loolu rek mooy métier am na koo xam ne daa boole ñaar yëpp da lay tërbiya defar la ba génn ci yow jikko yi tee nga maneek sa borom mu yéegi la nag nga jëm ci suñ borom loolu nag ay junj ay siiñ ay tomb ay nangam gis nañ Sëriñ Tuubaa ni mu daa tombe yëpp ay siiñ la rek incha allah kulun képp ci ñoom daal xabiirun aji dañ kumpala bi adduwaa il xulubi ci jàngoroy xol yi maan boole seen yekk fi dana fegal al muridina taalibe yi anwaaxa shaqawaati xeeti te xeeti yëpp nee na kenn ku ci nekk ci ñoom dafa mel ne docteur bi ni muy jànge nekk généraliste nga xam ne jàngoro ju mën a doon xam na ko man koo faj
su ko defee nag moo tax képp ku ñëw taalibe yi ñëw di yeeslu ci ñoom ak di sàkkoo jëm ca yàlla kenn ku ñëw dana xam sa jàngoor ak la lay faj mu faj la ba nga xam ne tawat yi nit ñi di feebar nag mooy tawati texee di ak bokkaale yàlla ak luy tee maneeg sa borom jikko yu ñaawi ñoom loolu lépp la ñuy dindi ni ko médecin bi di defee rek kullun képp karimun aji tedd la taqiyun aji ragal yàlla la zuhudan boromuk njub la wa saxan te aji tabe la yumdi dana saxal di wëyal an nasihata laabire ga fii kullil bariyaati ci mboolem mbindeefi ne ku ci nekk rek nitu yàlla la koo xam ne ku yàlla jox tedd nga la ku ragal yàlla boromuk njub ku tabe lool fu mu toll nag mi ngi xool luy jëriñ nit ñi rek mu di leen ko wax ndeysaan yamxu dana far xusuusan nafsi cëri bakkan jumlataha mboole seen bi taqwan ci ak ragal yàlla yayi dana wattu moom nitu yàlla koo koy uluman ay xam-xam minal mawla yu bàyyi ko ci yàlla mi kilifa ga sanniyaati yu di way yëkkati ko nee na kenn ku nekk ci ñoom taalibi bu ñëwee ci moom mu gis na bakkanam am na ay sikk maanaam bakkanam dafa am cër ci moom daa am jeexit yu muy def ci moom bakkanam daal am noonam la boo xam ne mi ngi koy yàqal nee na day effacé loolu ba mu set wicc te nag ci ragal yàlla ci ak ragal yàlla rek la koy jaare nee na comme ci ñoom it yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne du xam-xam bu ñuy jàng waaye bu yàlla di maye rek la muy alladunni xam-xam bu yàlla di xam-xam bu nekk fa moom nga xam ne yër du la ko taxaw xam wa allamnaahu min ladunnaa moom la yonent yàlla Xadir waxoon ci ña ko jàppee noona ne yàlla nee na maa ko jox xam-xam boo xam ne fii noonu la bàyyi ko du bu ñu yër moo tax mu ne xam-xam yu cher yu am valeur sanniyaat yubdi dana feeñal tariqata ahlillahi yoonu nit yàlla ya waadihatan mbir mooy aji leer lil muhtadina ñeel way gindiku ñi ñeel ñi bëgg a jub jami'an mboole seen bil fuyudaati ci ay may yoo xam ne day baawaan nee na képp ci ñoom day leeral yoonu yàlla ba mu leer ngir ñi ca bëgg a jaar man caa jaar képp ku ñëw rek mu gindi la wan la leeru yàlla wan la aw yoonam ba nga man caa jaar lépp rek ci kaw mayu yàlla gi leen yàlla may nga xam ne amul fu muy yem kullun képp ci borom nitu yàlla yooyu loxoo ñeel na ko himmatun yitte yarxaa joo xam ne dana yéege bi ci moom abadan faaw ilaa asisin jëm ci yàlla mi aji tedd mu issin kuy aji terle bil futuhaati ci ay fattuxu ci ay ubbee nee na ku ci nekk yitteem kawe gu muy kawe ci lay jaare di yéeg jëm ci yàlla saa borom subhanahu wa taala te suñ borom moom yi moo leen teral di leen defal ay fattuxu mooy mbir yu làq yi mu leen koy won moo tax sax yaraa dana gis moom nitu yàlla ki alxafaaya yu nëbbu ya bi aynil qalbi ci bëtu xol zahiratan ñuy aji feeñ kama yushahidu naka lay jàkkaarloog maa la nga xam ne taxtal akin naati nekk na ca ron yu nëbbu ya nee na képp ci ñoom yàlla da koy dimbale ba nga xam ne mbir yu làqatu yi sax dañ koy mën a gis maanaam li ñu tuddee basira xam nga dafa am basar mooy gisu bët basira mooy gisu xol ñoom seeni xol la ñuy gisee moo tax mbir lu mu nëbbutu lu mu làqatu dañ koy gis mu leer naññi jàkkaarloog ñoom kon dafa am daal dara ci lu leen suñ borom wan ci loo xam ne mbir yu làqatu la waaye suñ borom di leen ko feeñalal moo tax nga leen gis ñuy wax loo xam ne ak seegut ak di wax yu bari yoo xam ne da lay jaaxal alakina mooy lu nëbbu rek mooy lu suturawo yax wi dana làq moom nitug yàlla ki diyaa an ak leer ka daw i samsi ni ki leerug jant bi xaysu naxaa fu mën a jublu yaxsa dana cëral bihaa ci dana cëru bihaa ca leer googee kullu sax sin jëpp jëm sistinaaraati kuy boromu sàkku leer nee na ku ci nekk yàlla da koy defal leer goo xam ne leer gu yéeme la comme ni jant bi ameek leer ci baatin noonu la leen yàlla di defale ak leer goo xam ne ku am baatin boo tollee fee xam ne fee nitu yàlla nga fa comme dara ci yàlla fuñ mën a jublu rek leer ga ànd ak ñoom leer googee nag képp kuy wut ak leer bëgg a ñëw bëgg a jaayante bëgg a jëm ci yàlla leer googee boo ñëwee ci lañ lay tànqal ba nga feesal yàlla noonu yàlla taas ci seen barke wassalaamu aleykum yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma tahtal akinnati yahwi diyaan ka dawi shamsi haysu naha yaxsa biha kullu shakhsin si sinarati